dernière nouvelle yu Oustaz Oumar Sall mi buñ sukkandikoo ci avocat am mooy que ne jamono ji daal dafa amaat li nga xamante moom la ñuy wax retour de parquet kon nag moom mbiram mi daal mën nañ ne altine ak jàmm lañ ciy àdduwaat ci lay xam moom mi fu muy taxawee ndax nag ci ab fàttali moom mii nag waa division spéciale foofu la nekk jamono ji ñu di ngeen di teewlu ci fàttali nag ñi nga xamante ni ñoo ko yóbbu foofu mën nañ ne mooy ay taalibe tijaan yoo xamante ni ñoo nekk fii ci biir réew mi moom moomee nag gannaaw waxtaan bi nga xamante ni doon na ko def taalibe tijaan nag moom mii nag jàpp ne daa xooti seen warmaay sëriñ doon wax ci daal li nga xamante ni moo di wasifa bi ñuy def ak wérde gi nga xamante ni ñu ngi koy def ba loolee taxoon daal ñu daal di koy porter plainte yóbbu ko ci ki nga xamante ni moo di procureur waaye procureur boobu nag jëloon plainte bi yóbbu ko ci commissariat bi nga xamante ni nag mooy division spéciale jamono ji fa lañ ko garder jamono ji ñu toll. Oustaz Oumar Sall mii nag ci fàttali yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté fi nga xamante ni moo di Sénégal rawat na sax ñu nekk ci diina ji ndax moom mii nag ci fi nga xam yoon bi nga xamante ne ñoom la ñuy wax yoonu ibaadu fa la nekk